ndeysaan Sa Thiès a ngi noonu gaaro gaar demal da lay ma jëlaale la gaaro ngi noonu ndeysaan jàmbaarloo tey ñu ngi sigaat si demu Géejawaay Sa Thiès a ngay dem ànd ak mafia attention Sa Thiès benn mobilisation open press fii ci 50 Sa Thiès di waaj combat am le 27 avril fële ci Arène Nationale diggante ak Fils de Gora ndeysaan Jàmmaarloo TV Sounde Mbewaan production la ngi noonu ànd ak ñoom Balla yaa taxawal lu mel noonu ndeysaan islam bi yaxi mbaa combat bu neex la Fils de Gora ñoom si Géejawaay Sa Thiès bu 50 Boy Baldé gaaro gaar champion yëpp ngi fi tey ndeysaan diggante ak Fils de Gora loolu du mën a yomb Mbewaan production moom moo ko taxawal ci Arène Nationale hey le 27 Sa Thiès a ngi noonu waa yaxee ngi noonu ci ginnaaw yaxee ngi noonu jóge ci biir ndeysaan Sa Thiès a ngi noonu ndeysaan ba nga doonu jëm coow ban presse ba mais si taa ngi noonu mbokk mi yaay Balla Gaye 2 waaye si taa ngi noonu yem waaye yaxee ngi noonu ci victoire bu am solo ndeysaan sa góore ngeen am de sa góore ngeen am benn ko jaaxal tey ndeysaan attention Sa Thiès benn mobilisation open press fii ci 50 Sa Thiès di waaj combat am le 27 avril fële ci Arène Nationale ndeysaan saa ngi noonu ndeysaan sotteekoo na soow ma de attention Sa Thiès bu 50 sotteekoo na soow ma yor na béjjënu kooba ba yor na benn bant ñëwee ko lu xonk moom petaaw ca kaw mu sol mbaxane koppati bu xonk laa ilaaha illallah Sa Thiès attention Sa Thiès Pape yéegi noonu ci ginnaaw si te yàq Mbambilor ndeysaan c'est le grand moment open press fii ci 50 ndeysaan waa Kër Moussa waa Goromam fii ndeysaan bu jëndee ñëpp a ngi fi tey ndeysaan bel spectacle Sa Thiès attention Sa Thiès 54 ndeysaan si taa ngi noonu yaxi Mbambilor Balla 3 le grand champion man li ma jaaxal dama fay gis tey waa Géejawaay ndeysaan mi ngi noonu ndeysaan am na solo
champion ngi noonu ndeysaan le grand champion mbokkum yaay Sa Thiès bu 50 ndeysaan mi ngi noonu doom yaay jam teeli ndeysaan ndeysaan mbokki Jàmmaarloo TV tous bàyyi noonu Sa Thiès bu 50 le 27 juillet la war a laale wala safurla le 27 avril le 27 avril la war a laale moom Sa Thiès ndeysaan mi ngi noonu Yaroo baax a ngi noonu ndeysaan yaroo baax ndeysaan yaroo baax yaroo baax yaroo baax yaroo baax ndeysaan yaroo baax a ngi noonu ndeysaan waaw waaw ndeysaan Sa Thiès ñëpp ñëw nañ dooleel si ko la ilaha illallah la ilaha illallah moo léegi noonu ndeysaan moo léegi noonu ndeysaan Papuy ndeysaan moo léegi noonu ndeysaan moo léegi noonu mais gars yi yo neex ay toni waay Sa Thiès a ngi noonu ndeysaan la ilaha illallah mobilisation bu doy waar fii ci 50 ndeysaan mbokki Jàmmaarloo TV fii ci 50 la duusu Sa Thiès bu 50 ndeysaan Yaxi Bambilor ñëw na Tony Junior ñëw na waaye Cheikh ñaa ngi noonu ndeysaan ñëw gunge ay rakam gis naa fi Papuy bu école de lutte Balla Gaye Balla 3 Boy Baldé Garo Gar champion yëpp ñëw nañ tey ndeysaan lamba ngi noonu oh oh ndeysaan doucement yi noonu Sa Thiès bu 50 ngi noonu ànd ak waa écurie Balla Gaye ak waa Kër Mousso si bu daan 50 ndeysaan Cheikh ñaa ngi noonu ndeysaan Cheikh ñaa ngi noonu ndeysaan Yaxi Bambilor Tony Junior Papuy
gi noonu laa ilaaha illallah doomu Kër Mbir Ndaw la ndeysaan nee na gaay lan la ay waaw ndeysaan open press baay noonu Sa Thiès waaw waaw waa ci kan la ndeysaan Sa Thiès a ngi noonu ndeysaan attention Sa Thiès belle mobilisation open press fii ci 50 Sa Thiès di waaj combat am le 27 avril fële ci Arène Nationale diggante ak Fils de Gora ndeysaan journée Mbewaan production la Ibra Diouf yaa taxawal lu mel noonu ndeysaan combat bu neex la Fils de Gora bu Guédiawaye Sa Thiès bu 50 Sa Thiès a ngi noonu Jàmmaarloo TV day diggante ak Fils de Gora
ndeysaan mobilisation baa ngi noonu la ilaha illallah waa 50 ngi noonu ndeysaan mobilisation bu doy waar Sa Thiès 50 ndeysaan attention belle mobilisation Boy si bee ngi doon ndeysaan ndeysaan si taa ngi noonu école de lutte Balla Gaye